وعليكم من كل خلق سلام دين فخلق إلهي طول الليالي ثم ليلا لسراء فيه ترقى ببراق فهذا أصل صالي ورل في شأني دنا فتدلى ليس قرب المكان فاق مقالي مستهيل في الله أين وكيف وزمان عمري وأي استهالي. عليكم السلام ورحمة الله. ñu ngi leen di fay di leen tatagal fii ci seen kër nga xam ne kër ñëpp la ndax kër baay moom kër ñëpp la di leen ñaanal yàlla seen taxawaay yi ngeen di taxaw yàlla yëkkati ko ba nga xam ne information yi ngeen xam ne da ngeen ko war a jotal jàmm yàlla yi yàlla yombal lépp ci zahir ak ci batin ba def ko ay télé ay télé ay télé ci Sénégal ci Afrique waaye mais ci àddina bi yëpp ndax Cheikh Ibrahim moom moo dëppoo ak loolu. Maa ngi fàttaliku Cheikh Ibrahim mu ngi dellu ci boromam 1975 bim delloo ci boromam mu jafe lool ndax maa ngi fàttaliku guddi gi nga xam ne mu ngi génn di tàggoog ñun ba mu oo soxna yi ak doom yi ak sët yi ñu fees ci néeg bi guddi googu mu ngi am benn mu ngi feebar mu ngi am métit waaye soo ko gisee keroog dafa meloon ni benn jeune kontaan di wax ak nit ñi di leen encouragé di tooñ sëtam yi. Man sax keroog bu ma doon tooñ naan ma mbokka bu ma la fi fekk naa fekk nga ñibbi Gambia ba ñëpp di ma ree ndeysaan bi mu ñëwee ba jóg ba génn dugg ci oto bi bi oto bi déparé du ma ko fàtte suñu yaay yëpp a ngi fa woon bi oto bi déparé rek ci buntu mbaar mi foofu dem rek ba jëm ci xay gi fi xay gi nekkoon rek muy gestoo muy gestoo gestoo yu fort di xool jumaa ji rek di xool jumaa ji. Maa ngi fàttaliku sama wajur bu jigéen mu Joy Badian Asta mi nga xam ne moo doon mag yi jigéen ñi ci kër gi ne ko Fat Ndiaye looy Joy mu ne ko ba ma xamee baay ba léegi mosuma koo gis mu gestoo waaye gestoo yu métti yi ba pare muy xool jumaa ji ndeysaan waaye moom xam naa amoon na moom tam leneen lu mu ci gis mu dem bi mu demee loolu 1975 bi mu demee daal di dem Londres ànd ak Cheikh Mohamed Kabir Faye Imam Hassan Cissé mu ngi foon moom tam Angleterre la doon jàngee ñu nekk ak moom di jàppalante ak moom dégg nga Imam sax waxtaan yim ci waxtaan nga xam ne baaxee na ci talibé yu bëri ak Cheikh Kabir Faye nga xam ne moom nijaay la woon ci man ndax baay moo ko defoon mu nekk càmmiñ ci sama wajur bu jigéen ndax sama yaay comme dañ ko féetale woon waa Gambie jigéen ñeeg ñooñu su boobaa moom moo leen daan waxal. Léegi nag moom bi mu demee ànd ak ñoom man comme loolu dafa takkoon ci sama xol 1976 un an après Alhaji Abdoulaye daal di jox ñu bourse ñu dem Maroc Assane Dieng moo ko joxoon bourse ñun ñu ngi fa nekkoon ak ay doom yeneen kilifa diine ñu yóbbu ñu Maroc biñ demee Maroc mu takk ci sama xol rek souvenir boobu nga xam ne maa ngi ko daan am ci baay léegi nag bi loolu amee rek man tam ma ne 1978 bi ma toogee ñaari at après rek ma ne dama bugg a dem il faut ma dem fi nga xam ne fa la baay
génné won adina parce que pakabir faydan na ma wax né mune bay daf yonent sax moko wax mune bay dan na netali lolou né walu yalla borom jamono fep fum génné adina man nga ko fa xagnto après man tam ci la dem dem France bi may dem France sa amna yu xewon ndax dama ñew jamono bobu mané dama ay out visa bobu ñu ngi nek étudiant bima démé di outi visa gaay yeb néma bul son so démé do am visa parce que dañu wara am visa de transit Espagne da ngay jaar Maroc so démé ba Espagne da ngay transiter out visa bu la jallalé so démé ba passer Espagne ci ngay dugg France légui bima démé man tam ma jël dem outi visa rek yalla def bima démé rek ñu défal ma visa madame bima démé France ñew bima accé rek ma fekk fa baba ndjay mi nga xamné mo doon sikaral baye légui bima accé rek baba ndjay jog ñess ñom talibé nekkon fo yeb ju ah serigne bi lula andi mayen ma xamul lu mu andi sax waye dama ngay da man dal sama beut bi baye rek la xol pour fim nekkon Londres il faut ma dem fa comme dañu amone bourse suñ bourse yu bari wuton temps yoy bima demé dal lima déssé xaliss da naka jeexna ci voyage be ak yoy légui fiñ togué nonu rek ben jigen dal di ñew neuy ci baba ndjay bim ñewé neuy ci ko rek fekk ma fa dima xor rek ni baba ndjay ki kan la baba ndjay ne ko doomi serigne bi la rek mère bi di joy metti né alhamdoulillah mune man dama am restaurant at mu jot bay moma ñaanalon bima ñaanalé dama daan dem damay dem at mu jot makka mo fa am restaurant bu may ubbi ba nit ñi aj ba paré waye dawuma dem makka mukk te ñewuma ci xabru bi taggu bay ñaan yalla soga dem waye xamal ité yu ma téé rek bama jog rek ñew France te dawuma Medina bay ci xabru bi da lool metti ma trop baba ndjay ne ko nak kon la aksi nga ndax doomi serigne baangi ni mère bi da di ma jox khalis mais mère bi avant may jox khalis ci France dama xey rek ne dama oud visa ñu ne ma visa lu jafé la mënoko am visa surtout ba Angleterre légui ma xey rek dem ci ambassade bima démé ci ambassade bi après dal di ne len dama bëgg visa ñu jox ma amna ay ticket yu ñu lay jox yo xamné dañu def 1 2 3 ñu jox ma numéro 200 bima joxé numéro 200 ma jël ticket bi ñi auto bi xam nga 200 rek déjà moy bay abba bay ñew ba bobu bi mu ñew rek ci la xaw am yaakar légui biñ ma annoncé ba jug ni ma juggé rek am ben way buy génn ci bureau bi moy ki signé visa yi mu gis ma rek dal di ñew rek dal ci sama kaw rek accolade ma né ma ça fait longtemps gëj na la gis man xawma limi wax lan la parce que man musuma ko gis ma ngi soga dem ci ambassade ba ma ngi soga dem Paris ma ngi soga dem outil visa rek mu ne ma gëj na la gis dal téy sama loxo bu ñew duggal ma ci biir rek ne jigéen yi secrétaire yi nekkan fofu neen signé leen ko visa ci taxaway rek ñu defal ma visa bi ma defale visa après man tam ma jël visa bi dal di dem bima démé ñew ci baba ndjay ñew fekk fa nit ñi ñom ñepp ñu naan la visa bi sax suñu soko défé dañ lay wax né déwon ba suba wala gannaaw suba mais dem visa am ko tay mais man xawma sax num démé waye man da sama bëtt bi Angleterre rek la jëm ci bay ma jël dem la ci billet bi ñu né ma 200 nangam molay billet train bi aller retour
so demé da nga traverser ci train bi da nga am fo xamé so fa agué da nga dugg bateau so fa juggé da nga jëlat train mu yobul la direct Angleterre man tam ma dem bima jëlé billet bi dal di ñëw préparer dem min démé ñu ngi fa ci gudd gi sax ci ki bi ci train bi ak ndox mi biñu aggé bima aksi rek ci gare bi ba nit ñepp wacc rek ñi nekkon ci train bi ñi jaar gauche ñi jaar droite ma taxaw xamu fan la jëm man hôpital bi bay nekkon la jëm man kenn ma and xawma fa waye ene bi ma am mo il faut rek man sama beut bi na ag rek legui bima démé Aysan tok rek ben métis bu ku wex ni métis dal di gisuma rek taxaw rek ñew rek ça va bien feñuma comme ni ma waji feñu won ci ambassade nima vous êtes sénégalais manako way mune lañ ma fo dekk vous habitez où au sénégal manako ak kaolack mune ma donc tu connais le cheikh manako ban cheikh mune ma cheikh ibrahim niass manako way ño bokku ben ville ben quartier buñ nek da man tax ci talibé mi la bok lesan waji dal ma gis né muy jant ci man mune ma lo bëggu après mané ko man dama ñëw pour séti hôpital bi mu nekkon fofu la bëgga dem pour dem séti ko visiter ko mune ma Saint Thomas Hospital mune ma amna ben hôpital bu ñu wax Saint Thomas Hospital dégg na né fofu la nekkon après dal di mëne neuy rek dem ah man tam ma nek fa di kat di laccé bañ wax ma ben quartier ci côté bobu ma dem jël sen car yu xonx yoy di def étage yu rouge yoy ma dem dugg ci bima ñëwé dal di dugg bima duggé ci ki bi car bi dal di dem biñ démé ba ci koñ bobu man xawma koñ bi bimu démé ba ci terminus fi car yi di am nit ñepp wacc man xawma fuma jëm ñu né ma waccal mané ah ñu né ma fumé so waccu da ngay fayat ñu délo waat la fa nga juggé won parce que fi moy terminus ma wacc bima waccé dal di gis ben gambien mën nay ko né ko xamo hôpital Saint Thomas Hospital mu wax ma ben newal bindel ma ben quartier néma fofu la légui ci la dem comme car bi dafa laaj fu muy jaar ak fu muy am te xawmako te taxi dafa cher mu obligé dal di jël taxi ñu yob ma ba fofu bima démé ma wacc ñew gis wa ambassade bi gis gaay ñu neuy ma wax yépp mané len man dama ñew pour visiter hôpital bi Cheikh Ibrahim gende adina ah ñu may dawlo rek tay ëlëk suba ngone far yalla def nak ben kuñu amna kuñu wax Aliba ndaysan mu bëggoon bay lol légui mom jabaram wa kaolack la ci kër ndawen yi ni nek lewna Ali banema Imam Hassan Cissé sax min na ko sama fi la nekkon day dem di ñew ak yoy fekk jamon bobu imam dafa ma laj ko mune ma way fi me dafa tukki man tam ma dal dem bima deme tok dem jël ben hôtel bu cher bima jëlé hôtel bi nek fa bima gaay di dawlo no nan ma tay ëlëk suba ngone ñu dem hôpital ba tay suba rek far ma tok rek ba xaliss bi nga xamne mom la doon utiliser bobu étudiant bu dem legui xaliss mëno utiliser da nga ci lek da nga nan da nga fay chaque jour hôtel ak yoy legui ma tok ba xaliss bi jeex ma fay tay hôtel nga xamne suba ci midi suma fayu dañ may genné ci suba ci 9h bimu joté rek ma
tedd rek di nelaw rek 9h rek téléphone bi sonné dama fogoné sa hôtel bi dañuy ñëw pour dakuma légui rek bima uyo téléphone rek salam aleikum kan la mune ma madi manako ah mune man la imam man la assen cisé manako assen mune mune ko ñëwal mune ma ngi ni ci hôtel bi ndeke wa ambassade sénégal bam fa démé ali ba wax moko wax fi ma nek bim ñëwé après néma nañ dem ma gaw bëgg sama bagage ak sama yépp def ci sac bi ndaysan mu jël sac bi téeku suma nango sac bi téeku ba ci kanam rek mu nango wat ko ci man léleg ma téé sac bi rek bam yag mu téé wat ko ndaysan ñu jël taxi dem mu néma loy def fi nañ dem kër ismaïla wad mané ismaïl mu néma ismaïla wad jabaram biñu wax nebu cham seur la ci ñom kapu cham wa keur pa badara cham yoy nga xamna ñi andon ak bay ci faylu ba ci ciossam ci gambi la bok legi biñu démé ma ñew ci keur gi rek fekk fa nebu cham ñom ñep lay ma dégg parce que ñom danaka seen yaay ñom bima nekké xalé avant ma ñew di dal ci jang ñoma yaroon ñoo nekkon ak man gambi nebu cham mom mo daan togal bay sax imam ni ma ki mo daan togal bay laax le matin suba tel moko daan andil ndal laax bi mi ndeke ndaysan ma nek fa ak ñom nek fa ak ñom ay fan xam nga deja problème bi regle na nonu la fa nekke imam nak neema nañ dem ci hospital bi biñ démé ci hôpital bi pour jaré chambre ba ma daldi and ak mom bi ñëw rek ñëw ba aksi rek moy photo bi nga gis maangi imam ñu and ben bi imam momako tiré ben bi man mako tiré moy ñaari photo yoy ak ndaw soosu nak moy infirmière bi nga xamne mo daan jox bay garab yim daan naan ndaw si bima démé ba and ak imam aksi rek imam ne ko ki moy doomi gor gogu ndaw si dafa bëggoon bay leg ndaw si ndey taxaw di wax bay joy ni ma your father is gentleman your father is a good man your father di wax mune sa papa xamu ban façon nit la mais jaaxal nañu trop ñun wa hôpital temps yim fi nekké mune ko mune dama febron te mu ngin agone ci ben metit bu doy war waye heure bo ñëw mu ngi ré di muñ di wax ak yow melni su fekkone yow ya fièvre yow lay defal mune ma ngi sellu ci beutem mi mu ngi am ben xol bo xamne soko gisé rek beutem rek da nga xamne ki vare nit la xam nga tuba bi nak dañ yam sellu surtout sen jigen ñi surtout nak ku nek ci place bo xamne ñepp fay jaar ndaysan bimu waxé lolou imam nak néma ndaw si bimu wax ba ci digg rek man tam sama rongoñ genn ma joy imam tamit dima nopilo bam yagg rek mom tam mu joy kéro ñun ñaar ñep dañu muju joy fofu ndaysan légui ma ñew nak ci la miné place bi visiter nek bi place bi ak yoy yep moy photo bi bobu ngeen gis man alhamdullilah mom fima ni lu mën di xew bob comme lima amone buguna ko jaxna te minna place bi legui nak ci lay dem nak di fa dem sax man min place bi fofu nak fi baye teddon bima demate londre ci la dem dal di ne montre bob bu siw bob ñu wax big ben ci la ne xaram ma set parce que baye comme mbiram ci ay chiffre la xaarama set digënté fim nekkon ak Big Ben ñaata mètre la wala ñaata kilomètre la wala ñu né ma Big Ben mu ngi ni ku ñu wax Baye Diack Gambien la mu ngi fofu ñu and chronomètre auto bi digënté hôpital bi ba Big Ben soko naté mu ngi nekk 100 mètre xam nga zéro comme compte toujours comme limay and wax su boba 1 day ñëwaat nga gis ni ahadun fu ba légui da fay présenté wu fe ñew na di ba abba muy ba bi ñew di bay
ci ticket bi ma don outé visa fi un bi ñew na muy yalla kenn la té loolu lañu bay doon o toujours motax ku ko am rek war nga sant yalla bu baax diñ wara jang ci mom bari na waye xam nga mom dafa nek jangalé bok xamné li ben borom xam xam waxon mune soko xolé rek so doy jëm ju so jenn ak mom rek déjà mo ngi lay jangal même su waxut motax amna ñu bari photom ci lañuy inspiré wo ba nek ay nit bëgg lu baax bëgg nit ñu baax ñi di ur lu baax ba mu ji nek ay jamm yalla yu tedd motax dundam bimu feñé di jangal nit ñi mu ngi doon jangalé ci wax ak ci jëf yépp waye ba légui gis nga né ba légui mu ngi jangalé vidéo am yaangi jangalé waxam yeek téréem yeek yépp mu ngi jangalé mais dal xamna né nek talu bëm yalla may ko ku nek ndax fess na nak fess gu mag ndax comme dafa joxone bopam yalla ba jeex ta Allahu nuru samawati wal ard lolou koku mbiram mant na butu mota adina bi yeb gis nañ ay mbiram motax kep ku bëgg jëriño ci mom rek da nga jëriñ waye man dal ene bi ma amone def na ko ba nga xamne dem na ba ag te di yoon wi yeb damay gis ño xamne yalla daf may bolé ak ñom te xamna du man waye borom mbir yi mom toujours mo amé mbiram ci jaw ju nek ak ci nit ñu nek ci waxtu nek té da fay jëflanté ak yow motax ñu mel non nak fane fakké dana am ñuy jog pour di fay seen mbir parce que dañuy oté ngir yalla sétané di oté mom tam ñi nga xamné ñom ñoy ambassadeur yalla yi di oté ñom tamit toujours ambassadeur du shaytané dina nek à côté pour di len yakal way nak yuridu an yutfa'u nurullahi bi afwahim wa yaballahu illa an yatimma nuru luñ def rek day muju yakku rek yalla wané bopam ci ñom mo tax yalla nañ yalla bolé mo yalla nañ yalla jëriñ ci mom ñu len di gëreem di len sante di ñaan yalla yalla nañ yalla nagul yeleen jëf wa alaykum min kulli khalqin salam din fa khalqin ilaytu layali suma laylan lisra'i fi taraqa bi buraqin fa hadha asr sadi واللو في شأني دنا فتدلى ليس قرب المكان فاق مقالي مستهيل بالله أين وكيف وزمان عمري وأي استهالي